yow noo jàngate seen classe yi nga xamante ni instant bii nii ñoom ñi ngi koy defee quoi par rapport ak classe yi nga xam ni nga ko doon def bu njëkk. waaw loolu dama siy sawar mooy booy yi ñoom seen jëm bopp buñ duggee ci hip hop dañu war a am lu ñu war a comprendre mooy dafa am clash. am disrespect. am xaw yu sutura léegi loolu lu bees la. parce que boo clashé. parce que dañuy am benn exemple boo xam ne bu ma koy jël mooy Big Rouge bi Karim Xurum Xaat dem. Karim dafa ñëw clash ay gars yu bëree bëri ci benn morceau ñii ci seen flow. ñii ci woy yi ñuy def. ñii ci seen façon d'écriture ñii ci seen comportement mu nekk loo xam ne nii. hip hop bi ñëpp ko d'accord la. Meuse ñëw clash na fi Jili Bagdad parce que moom moo fi doon réclame punchline king mu tegal ko Jili Easy. Jili Easy. waaw mu nekk morceau bu nice ñëpp ko d'accord. léegi ñu jékki-jékki gis Dip ak Omzo Dollar. ñu démarré woon ñoom di clashante. mais dañuy clashante ba si yàgg ñu commencé mu nekk affaire sa yaay lii la doon def sa papa lii la doon def. finalement nag léegi jéggi na clash mais affaire problème personnel la mujjee woon. d'accord mais tamit grand est-ce que classe nekkul tamit loo xamante ni tey ku ne da ngay jéem a chercher sa moroom lu ko metti parce que dama la jox benn exemple c'est le classe de Biggie Small ak Tupac mooy bi ko Tupac di wax ni ko am na loo xam ne duñ ko wax si rajo sax mu ne ko sa soxna yàgg naa ko voilà tëddee naa ko ak yeneen nga ñëwaat même si le classe de Jay-Z et Nas ba nga xamante ni am na benn baat boo xamante ni Nas waxoon na ko Jay-Z ba yaakaar naa yaayu Nas ñëwoon ba jubóole waat leen ñu nekkaat est-ce que tamit voilà est-ce que loolu tamit nekkul loo xamante ni tey jii nii des fois da koy laaj ci classe. waaw mais xam nga classe bu ñu demee ba ñaar ñi nga xam ne dañ ko seex mujj nañ léegi bu ñu rombantee dootuñu ñu yoonte wala mujj na créé noonu nekkatul classe mais diis la. diis la. diis bu mag a mag la parce que xoolal Tupac ak Biggie fi ñu mujjee. tey ñi ngi naan ñi ànd ak Biggie ñoo rey Tupac. ñenn ñi ngi naan ñi ànd ak Tupac ñoo rey Biggie. ba léegi histoire boobu daf fee des version bu ne ngay dégg. waaw bu njëkk dafa nekkoon affaire East Coast West Coast. affaire de yow sa flow baaxul da nga may copier. affaire nangam ak nangam ba finalement ñu mujj nag dugg ci ay sensibilité yoo xam ne c'est personnel. léegi nga ñëw si contexte bi ñu toll nii. gis nañ fi li xewoon diggante Akhlou daaw ak Ngaaka. si ay affaire day def effet la woon benn morceau boo xam ne dañ doon wax. jéem a créer affaire fën. ngaa ko répliqué bi mu répliqué après affaire bi fu mu mujjee ci ay affaire man maa la dàq oto damay dem France. damay dem États-Unis léegi nag nekkatul clash mais affaire exposé sa intimité ak sa am la mujjee foofu c'est vrai que ñi ngi clashante mais jéggi na norme clash léegi ñu ñëw tey jii ci même période bi ñu gis ne One Lyrical ak Ngaaka ñi nga xam ne dañ leen doon gis tout le temps ensemble ñuy ànd ba pare di participer sax seen kenn ku ne participer sa album mu morom ñu jékki-jékki gis leen ñoom ñaar Ngaaka déclenché benn série de freestyle boo xamante ne nii concept bi xëy na am na ñu bëri comprendre nañu xëy na li mu ci jublu parce que kagul la indaale ci moment boo xam ne nii Rapadio recruté na ay boy pour ñu génne album ba pare encagoulé delloo soit seen concept Ngaaka indi freestyle boo xam ne encagoulé am na lu message bu mu bëgg a lancé foofu ñooñu aussi am nañ ci wàll léegi One Lyrical jékki-jékki moom aussi sentir na ci boppam génne na ay morceau mais ñoom ñaar seen classe ku ñu mujjee ci ay maala dàq jabar ak sa oto bi nga jëndoon Gambek et cetera finalement qui gagne et qui perd dans ce clash loolu mooy question bi nga xam ne loolu la ñu war a poser muy benn affaire ñun hip hop Galsen lañ bokk en tant que mélomane en tant que chroniqueur en tant que acteur mais game bi dafa commencé di jël benn allure boo xamante ne nii c'est vrai que booy c'est profitable si ñoom parce que ñu ngi ciy am succès am na beneen public boo xam ne day dagg si di leen topp si loolu seen public bi gën a yokku seen audience bi gën a yokku dans les réseaux sociaux d'accord mais li muy yàq derrière sur la base du rap parce que le rap n'est plus pris au sérieux am na ñoo xam ne léegi dañu mun di jàpp ne rappeurs yi dañuy kaf léegi nag maanaam xar kanam bi rap bi amoon au début ñu joxoon ko sérieux mu kaas fi ba alternance am ci 2000 2012 et cetera est-ce que xar kanam boobu noonu ba tey mi ngi fi
ba bu rab bi ñàngalee gars yi mun a def li rab bi bëgg est-ce que mi ngi fi bu dee ay xale dañuy utiliser rab bi pour di clashante ci ay affaire sama oto bi sama Camaro bi sama Tesla bi sama montre bi lii demoon naa fi France demoon naa fi lii maa la dàq jabar mais loolu tamit est-ce que photo kan la est-ce que du photo grand yi nga xamante ne tey ñoom à la base lépp ñoom la ndax rab bi tolloon na benn moment boo xam ne ay 2015 ay 2011 wala lu ko arrière maanaam booba grand yi dañ doon ñëw di woon booy duñu leen ko bàyyee mais dañoo dem benn instant grand yi dañoo cool dañoo toog di seetaan ñenn ñi dugg nañ ci politique bi ñenn ñi ku nekk tamit xam nga dem nga kaaw toog jàpp sa ñaamu ñu bàyyi ko booy te tamit boo xoolee à l'aide de par exemple réseaux sociaux yi léegi ku ne yaa ngi xool yow noo jéem a amee audience yaa ngi jéem a xool noo defee benn son boo xam ne bu ñu ko defee TikTok son bi day am benn audience pour nga siiw mais loolu est-ce que tamit du grand yi toog tamit naan rab bu dëgër bi xam nga mooy loolu ba pare di xas booy yàkkamti booy yi tamit génnee li ñuy wax naan rambax ñu wax si ba pare toogaat sans ñu dugg studio est-ce que tamit ñoom amuñu si part de responsabilité. am nañ ci part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag. parce que bërki démb maa ngi koy wax RDV ma ne leen hip hop Galsen moom il faut ñu nangu. ñu mel tey. mooy ñii ay défenseur lañ. nañ continuer di défendre ñoom ñi ñu ko mënee mooy le classique. ba pare productif di génne. surtout ça. surtout ça productif di génne parce que. léegi tout kese naxuti bëy bëgg ne rab bi doxul booy yi ñoo koy yàq ba pare yow génnewoo lu dàq lu booy yi di def. qui n'est pas productif asi loolu bàyyiwu fi gars yi. yes ay vraiment. ñeneen ñi ay milieu lañ ñoom ci digg bi lañ nekk ñoom lu ñëw mën nañu ànd ak tendance boobu. nekk ci ba biñ ko yàq du yàq seen réputation jëlal ma ko mel ne Nix. Nix musul yàq rab. te pourtant tendance yu bees yi ñëw Nix ñu ci digg bi toujours day ànd ak moom. day ànd ak ñoom. léegi rab bi nag dañuy nangu ne booy yi ñoom dañu nekk si maanaam loolu ay attaquant la ñoom loolu moo leen di peesal seeni poche il faut ñuy yëngal. muy yëngu ñuy am audience ci loolu la ñuy gagné tey Ngaaka nu mu mel. da ngay dégg ñoom dañ koy waxante seen biir il faut ma classe la pour yëngal la mayaat la tuuti ay flow et cetera donc loolu. c'est ça ak aussi tamit chiffres yi nga xam ne ñu ngi koy gagné si streaming yi xam nga. si côté YouTube si côté Spotify xam nga yooyu yëpp tamit day am revenu yu mu gagné. voilà xam nga tey mënuñu juddu nekk bébé. ñu ngemb ba ñuy màgg bu ñu nekk. affaire yi nag jamono dafay évoluer dafay dox. mais il faut ñi nga xam ne am nañu pour défendre le rap à la base. classique. ñoom ñu productif di génne. d'accord. parce que leneen il faut mu am. mais mënuñu ne lii du am ba pare ñun tamit li nga xam ne moom lañ gëm duñ ko génne di ko promouvoir mënul ne. vraiment. la nature a horreur du vide. ci lu wér. il faut que grand yi. jël seeni matuwaay. léegi nag am na fenn foo xam ne dama leen fay interpeller muy. diggante première génération deuxième génération. influence bu jegente la parce que première génération moo créé deuxième génération wu rap Sénégal. loolu moo tax même bu fekkee ne rap bi xaw na changé sax taxul mu différent de trop. message bi changé. deuxième génération ak troisième génération. am na fi beneen influence boo xam ne ni ñu ko joxantee seen biir gis nga ne am nañ complicité. études yi bëri na dañ doon bokk di defandoo ay concert et cetera. tey malal bu toogee. ñoom rescapé toog xumaan toog. awa di toog pratiquement doo sentir ne ñii bokkuñu jamono ci rap. d'accord. mais tey jii bu awa di toogee. xumaan toog Ngaaka blende toog rescapé toog. nga malal toog li nga sentir ne Ngaaka. beneen élément la ci seen biir. muy diggante troisième génération ak quatrième génération. ni ñu paasantee mbir mi. héritage moo lëndëm. d'accord parce que dañoo seetaan ba booy dem créer seen tendance su bopp. ba tendance bi commencé exploser commencé dox. ñu bugg leen a arrêter. ce sera très difficile. jaajëf. merci grand kontaan naa trop ci yaatal gi ak begg na gi nga xamante ni def nga dëgg yàlla kontaan naa si trop et puis incha allah lii dañ koy continuer waat parce que yow li nga xam ci rap Galsen rap United bëri na maanaam naa xam-xam mu ngi si yow en tout cas respect di gën a kontaan ci yow ci yaatal gi. ñoo ko bokk Baye Doss jaajëf. jaajëf Negro kontaan naa si yow. respect jaajëf. merci Negro di ko bëggee bu baax a baax nga gaa boo xamante ni fekk na lu bëri ci hip hop Galsen balaa partagé nañ ko classe bu mu duggee ci rap Galsen jamonoy rapajo ba ni ko booy di defee ñoo ko déggandoo
ba tey seen bloc hip hop ngeen ci ànd ak école privée Mouridullah mu nekk foofu ci gaar bu mag muy école élémentaire allez 77 475 47 40 77 475 47 40 15 heures passées de 48 minutes destination 16 heures. waay wàññi rajo bi. benn melomaan la. ah benn melomaan la. waay. jaajëf waay. waaw naa ñoo ngi teg si sunu génn. ndax ñun moom daanaka saa bu dañuy teewal. rawatina